alhamdulillah del sant yàlla bu baax ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam dégg suñu bopp dénkaane yi ñu njëkk ña ak ñu mujj mooy ñu gën a ragal suñu borom subhanahu wa taala mbokk yu ñu xam ne sens dañul ñëpp te dafay jeex ñu xam ne dundub doomu aadama lu ñu yemale fenn la sax gi muy sax fii ci àdduna itam lu ñu limité la waaye ay bisam itam lu ñuy compté la waaye ñu xam ne alaaxira day mooy kër gi nga xamante ne mooy këru sax waay ba dara wax ne doomu aadama ñetti dalwaay la am ci àdduna benn bi mooy biirum ndeyam benn bi mooy kër gi muy dëkk beneen bi mooy bàmmeel waaye kër moom nit ki mi ngi koy amee àllaaxira yàlla na ñu suñu borom defal kër ci àllaaxira kon nag bu ñu demee aj àllaaxira ñaar rek mooy mën a am mooy nit ki dem àjjana wala mu dem sawara wal iyaazu billah kon ñu xam ne texeeg doomu aadama ak texeedeem dafay lalu ci bis yi nga xamante ne da koy dund fii ci àdduna ak ci jëf ji nga xamante ne da ko fii jëfal ko boppam ci bis yi nga xamante ne ci dund fii ci àdduna kon boo ko defee ba pare bu yawmal xiyaamee ñaari wax rek mooy am benn ñu boole ñaari wax yooyu benn wax bi mooy kulu washrab hani'an bima aslaftum fil ayyaamil xaaliya beneen bi mooy yaa xasrata ala ma farrattu fi jambillah in kuntu la min as-saaxirin yal nañ ci yàlla musal mbokk yi ñu xam ne suñu borom subhanahu wa taala dañuy ñaax ñuy gaawantu di jëf lu baax waaye mu dig mu njëg boo xamante ne ni wala marchandise moo xamante ne ni ci njëg bu yomb la ba tax suñu borom nenu wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ard u'iddat lil muttaqin mu tegaat waxaat feneen ne fastabiqul xayraat kon loolu mooy déclaration suñu borom mbokk yi jëmale ko ci nit ñi waaye jëmale ko ci kër ga nga xamante ne nii fa la ñuy mujj te fa la ñuy des waaye jëm fa nga xamante ne mooy àjjana ju kawe mooy ab yëgle boo xamante ne nii suñu borom subhanahu taala da koo def moom mi nga xamante ne du sànq jëfi doomu aadama mbokk yi bu fekkoonte ne benn société boo xamante ne ni société anonyme la dafa ëpp woon ay buntam ngir nit ñi dugal ci seeni action doonte xamuñu ne perte gagné ba lu wóor la waaye pertement yi tam xamuñu ba xam lu wóor la waaye da nga daal di gis nit ñëpp kenn ku ci nekk daw la nga am ci alal yu néew da nga ko daal di dugal ca société boobu ngir jàpp ne dana la mën a indil dara mbokk yi kon loolu comme nit ñi dañ koy def ci seen alal ngir bëgg ci rek bénéfice te ñu xam ne bénéfice ba lu ñu jot rek la waaye pertement bi tam nekkul lu wóor waaye ñu xam ne kii nga xamante ne moo ñu wax nenu maa ngi leen di présenté njaay moo xamante ne nii ci njëg bu yomb laa leen koy joxe kooku day mooy borom rabbil alamin waaye dañuy gis ne nit ñu baree bare dañuy gàttal lu jëm ci seen borom ngir mën a am ca njëg yooyu nga xam wala marchandise yooyu nga xamante ne suñu borom da koo dig nit ba ñu xam ne doomu aadama bi bëgg àdduna il faut mu def loo xamante ne da koy may àdduna
waaye nit ki itam bu bëggee alaxira day def loo xamante ne moo koy may alaxira ndax benn bu ci nekk am na ay asbaab yoo xamante ne moo lay àggale ca fa nga ca bëgg a jëm loo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon nu ne ku ragal na dugg waaye ñu xam ne ku dugg itam nag da nga jot kër yu kawe te ñu xam ne marchandise suñ borom subhanahu wa taala lu cher la waaye ñu xam ne marchandise suñ borom itam mooy àjjana suñ borom waxaat na ne ndax nit ñi dañoo jort ne dañuy dugg àjjana te yàlla du ko xam yàlla du xam ñi nga xamante ne dañuy jihaad ci moom waaye yàlla itam dana xam ñi nga xamante ne dañuy muñ ñu xam ne képp koo xamante ne jëf nga sa pay ëllëg mi ngi lay xaar ku sàggan itam ëllëg sa rëcc mi ngi lay xaar ñu xam ne lépp loo xamante ne dafa nekk ci àdduna am na jeexuwaay loolu tax suñu borom subhanahu wa taala bi mu présenté nit ki njëg yooyu wala marchandise moomu da koo jox itam nag ay jumtukaay yoo xamante ne dana ko mën a jënde njëg marchandise moomu kon mbokk yi nit ki dafa war a jëf ngir boppam ci àdduna waaye jëf loo xamante ne da koy jariñ ci àllaaxira ñu xam ne jumtukaay yooyu suñu boroom day dala koo jox mayu la ko saruxu la ko waaye dala koo abal te léegi mu nanguwaat buñ ko nangoo nag dootoo ca mën a jëfe kon nañu moytandiku sàggan waaye moytandiku itam waru ci àllaaxira loo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon nu ne da ngeen gaawantu jëm ci jëf yoo xamante ne juróom-ñaar ndax da ngeen di juróom-ñaar yooyu xadis bi duñu ko leeral mooy benn bu ci nit ki ñàkk wala benn boo xamante ne nit ki mucc na ca mën naa bañ a mucc ca yeneen ba ca njëkk mbokk yi mooy ne nit ki suñu borom subhanahu wa taala mën na koo teg am nattu ci ñàkk ba mu fàtteloo ko jëf jaamu yàlla wala nit ki suñu borom jox ko alal ba mu fàtteloo ko jaamu yàlla ba muy focce alalam jooy ci waxtu yi nga xamante ne da ko waroon a sukkandiku wala da cee waroon a def li nga xamante ne mooy jaamu suñu borom subhanahu wa taala kon mbokk yi ñu xam ne doomu aadama bi dafay soxlawoo jaamu yàlla ngir ne jaamu yàlla boobu muy def moo ko mën a may ëllëg li mu soxlawoo waaye ñu baree bari ci nit ñi dañoo mujj nekk ñoo xamante ne nii ay jaami àdduna lañ ñoom daal àdduna la ñuy jaam lu mu leen digal rek moom la ñuy def ak seen bànneexu bakkan boo jógee ci ñaar yooyu suñu borom mën na laa teg feebar boo xamante ne mën naa yàq sam xel mën naa yàq sa alal mën naa yàq sa yaram ci ñaari wàll yëpp benn bu ci nekk doomu aadama bi mën naa bañ a deseeti yëg-yëgu di jaamu suñu borom subhanahu wa taala ñeenteel bi mbokk yi mooy doomu aadama bi muccee ci feebar suñu borom jox ko ak wér suñu borom mën naa fa nga xamante ne foofa la nekk ci diggu dooleem suñu borom faat ko nu muy def ndax defoon na la ko waroon ko defee pertement daal di ñëw juróomeel bi mbokk yi ma doomu aadama bi muccee ci deegu teel yàlla suñu borom subhanahu wa taala yokk aw fanam doomu aadama bi di du mucc ci ak màggat boo xamante ne nii day indil nit ki xel ma naax wala muy jaxasoo ba na nga xamante ne noonu la waroo jaamoo suñu borom subhanahu wa taala dootu ko jaamoo juróom benneel bi mbokk yi nit ki féet mi ngi ci àdduna mi ngi am ay fitna yoo xamante ne suñu borom da ko fi indi bu ci muccee ci benn mën naa bañ mucc ca ya ca des
bokk na ci fitna yi nga xamante ne nii yonent yi fi jiitu woon doon nañ ko wax seenu ñoñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam duñ ko wax ñun mooy li ñuy tuddee fitnatul masih dajjal nga xamante ne doomu aadama yi danañ daje ci moom waaye danañ daj ci moom loo xamante ne ni ci ay fitna loo xamante ne ni musuñu koo daj ngir suñ doole yoo xamante ne doole la mu des juróom-ñaareel bi mbokk yi mooy doomu aadama bi muccee ci fitna yi ak nattu yi am na loo xamante ne mooy ñëw te mooy yawmal qiyaam bu yawmal qiyaamee bis ba nga xamante ni nit ki dana tiit nit ki dana nampal doomam ba tiit sànni doomam ngir tiitaange joo xamante ne da koy dal ci bis boobu waaye nit ki dana ëmb yalax ak ëmbam ngir tiitaange joo xamante ne dana ko am ci bis boobu kon mbokk ndax war na ci ñun ñuy tàyyal ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala bu fekkente ne ñun mboolem danse yi ñu tudd yépp mi ngi dëkkmal jëm si ci ñun ndax war nañoo am ak dal koo xamante ne nii dañuy may ñu mën a foog wala mu may ñu mën a def lenn loo xamante ne lu jaamu suñu borom subhanahu wa taala ba nga xamante ne nii occasion yi ñu suñu borom subhanahu wa taala jox ak jumtukaay yi ñu suñu borom subhanahu wa taala jox ñu ubbil ko suñu bopp jëfandikoo ko ci loo xamante ne nii danañu mën a amal njariñ fii waaye danañu mën a amal njariñ fa la ñu jëm mbokk yi bu ñu ko defee mooy ne kon ñi ngi tooñ suñu bopp dañoo war a delluwaat suñu bopp tuubaat balaa rëccoo di ñëw mbokk yi ñu maa si julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم